sëñ bi waaw bërëb bii di ñëw de daanaa la gis ngay dem yeneen bërëb waaye bërëb bii moom doon na bërëb bu yéeme lool. bëggoon xam ne itam lan moo sabab bërëb bi daal ndax daa lañ la gis ngay dem ci yeneen bërëb yi waaye bii moom mën nañ jort naa ne waaye lu am la doon na bërëb bu yéeme lool bëgg naa daal nga leeral ñu si bu baax a baax incha allah. waa sëñ bi lii sax ñoo jóg mooy gétt goo xamante ni dafa nekk ci digg àll. ñu sécuriser ko gis nga fi mu toll nii ñi fi nekk dañoo wëtti. mais bu guddi jotee fii la ñuy dalloo. fii nag am na ci xeeti cangat yoo xamante ni. da ngay ñëw waxtu wi sangoo ko fi waxtu wi ci digg bi. wala ñu defal la cangat boo xamante ni da nga ko ci def. ci ñett yi nag lay dox mooy ñi nga xamante ne dañoo bëgg bayra boo xam ne day ànd ak kaaraange. bayra boo xam ne day ànd ak kaaraange dara du ko mën a yàq. war nga bëgg xaalis yu bëri war nga bëgg mbooloo. bu fekkee ne yow place nga yor di jaay. bëgg heure boo xëyee sa place bi di fees dell wala ngay jaay dara bëgg nit ñi di ko jënd. wala sax nga doon sëriñum ñaankat bëgg nit ñi di la rang. wala koo xamante ni daal lu mu mën a doon nga xam ne daa bëgg këram di fees dell ak nit. maanaam li nga xamante wala sax nga am bis nii bëgg nit ñi wuy si la. moo xam da ngay tëgg dara wala da nga am gént wala dara nga xam ne bu kër gi fees. ci yu mel nii leen koy liggéeyee. gis nga yii nii nga gis nii mooy nefere yi bëy yeeg xar yeeg yooyu ak nefere yi mbaam yi moom ngay boole boo ci amee ab lim. boo ko amee ab lim nii ngay def dajale ko boo ko dajalee nii da ngay àgg nga dëbb ko ba mu mokk nga def ko sunguf boo ko dëbbee ba mu mokk nga weeraat ko ba mu gën a wow nga wut liban boole ko ak parfum ba ñuy wax kaafu di ko sangoo lii nii benn yoon dong doon na ci semaine bi ki nga man nag bi ci gën a baax mooy boo nga ñëw sangoo ko fii boo ko mënul tamit foo ko sangoo baax na foo ko suuroo baax na waaye lii képp koo xamante ni bëgg na bayre ci jëmmam wala bëgg nit ñi di ñëw ci moom na fexe ba am nefere yi lii rek la ciy wut xam naa dinañ ci yóbbaale sax am yuñ ci defar bu soobee yàlla incha allah nga xamante ne comme que fii ñëw gi bëriwul dañuy faral di lii sax tax ñoo jóg waaye ñu boole waat dégg incha allah lii daal bayre lay dox ak kaaraange ak wàllu xaalis jërëjëf